kon yàlla rek mooy malik di malik yàlla mooy malik di malik mu matale sëkk ñaari melo yooyu tur la woo xam ni nit dana ko tudd mas naa tudde nit malik li dëgganul daal nit tuddoo ko mooy shaahin shaah te mooy malikul muluk yàlla rek mooy buur yi loolu kenn sañ te wooye doomu aadama malikul muluk waaye nag malik des na ko wooye nit ni ñu koy wooyee sunu borom dagan na ñu wooye nit malik ndax sunu borom moo ko saxal ci alquran ni wa kaana waraahum malikun yaaxuzu kulla safinatin gasba delluwaat ci wax ni wa qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika kon malik dagal nañu wooye ko nit ngir sunu borom saxal na am na ci suuratu Yuusuf qaalu nafqidu suwaa al malik waaye nag buur dëgg nag ak nguur dëgg yi nag yàlla rek ko am ndax mooy kiy joxe ak nguur di ko nangu ci saa bu ko neexee comme ni mu waxee ci alquran ni qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau bi yadikal xayr kon buur dëgg mooy yàlla ndax moo mën a joxe ak nguur moo ko mën a nangu moo ko mën a maye moo ko mën a xañe waaye geneen nguur gudul nguur yàlla rek ay formalité la waaye du nguur gu mat sëkk te it dafa am fu mu yem ndax day toxu nguur gudul nguur yàlla day toxu benn buur bi folliku ci bi muy dund mbaa mu dee nguur ga toxoo ci ay loxoom kon nit buñ ko wooyee buur aw tur la rek ab takleer rek lay nuru waaye dëgg buur yàlla la ku ne ci nit ñi nag mën naa moom alalam waaye sa alal ji nga moom sax boo seetee ba seet taxawaayu ndénkaan la taxawee loolu la yàlla dénk waaye dëgg moomoo ko ndax dafa jaar ci loxo di jàll ndax day am jamono yoo ko moom rek yeneen jamono keneen moom ko kon dafa mel ni ndénkaan lay teg te buur dëgg yi day mën a def ci ak nguuram nu mu ko neexee mën caa dindi nu mu ko neexee waaye saa boo xamee ni am na looy bëgg te lu mën a nekk mbaa am looy bañ ba noppi muy am lu mel ni nguur yi xew léegi mën nañ ni président bi gën a mag ci président yi jamono bi toog muy président Amérique dafa am yeneen lobby yoo xam ni daanaka ñooy doxal nguur ga ñoo koy doxalal waaye saa bu jëlee décision dara te ñooñee ànduñ ci sax la mu bëggoon du jàll kon daanaka nguur bu manqué lay doon te moom mi ci gën a mag laa wax waaye président yi des yëpp it daanaka ci doxee wala ñuy dox mooy lu bari luñ bëgg du mën a nekk surtout réew yi démocrate yi ñuy wax ni nga xam ni jëmmi démocratie ci boppam rek moo xaajale pouvoir yi ñett ci xaaj def pouvoir boo xam ni nit ñi ñooy tànn loi ñuy waxtaane loi bi beneen pouvoir boo xamante ni mooy pouvoir bi koy exécuter moo koy doxal te mooy nguur gi ci boppam ak beneen pouvoir boo xam ne mooy pouvoir bi àtte ñetti pouvoir yooyu moo am ci programme démocratie kon nguur dëgg buur dëgg rek kon yàlla képp la ma doon waaye nit sax aw melo rek la waaye matut ak nguuram matut naka noonu nguuru àdduna lu mu yaatu ak lu mu réy ak lu mu dal ak lu mu mat lu mu yanu wax na rek fii ci àdduna lay am waaye agul ëllëg suñu borom ëllëg moom képp moo fa am nguur te mooy al mulku yawma idinil xaqu lirrahman delluwaat wax ci beneen aaya ni wal amru yawma idin lillahi mbiram ma bés boobee yàlla képp ko moom wax ci njëlbeenu suratul fatiha ni maliki yawmi diin te it mooy maliki naas di ilahi naas kon buur dëgg it day doyloo jëmmi boppam doyloo ay meloom bañ a ajoo kenn kon kooku yàlla képp a ko mën a doon ndax nit ku ne rek dangay aajowoo sa morom kenn nit ku mën a jàll amut ndax nit dafa tàmbulee ci ak néew doole te bu ne jàng fii ci àdduna di diir bu gàtt yi ak néew doole lay mujje kon ittewoo gi mu ittewoo ñeneen tabi'a la ci moom su borom moo ko mooñaale kon buur dëgg yàlla képp a ko doon ndax moom képp moo ajuwut kenn
allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwa summa jaala min baadi quwatin dofan wa shayba kon nit ci ak néew doole lay tàmbalee doole luy gaar la diir bu gàtt gannaaw bi néew doole gi dikkaat mu mel ni sax na ci alxuraan baatu mulk ak malakut suñu ko wax ci alxuraan tabaraka alladi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir beneen aaya mu wax ci ne fa subhaana alladi biyadihi malakutu kulli shay lan mooy xàjjale lan mooy teqal diggante mulku ak malakut ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ni al mulku mooy milkul ajsaam mooy moom yaram yi wal malakut mooy milkul nufuus te mooy moom bakkani moom la ci biir kon mulku bu ñu waxee mooy moom li ci kaw malakut mooy moom la ca biir Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax na ni nguurug suñu boroom nguurug asamaan juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf de lu toll ni fépp atome zarra kenn amu ko ci daal yàlla rek ko moom moo tax mu ne walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir loolu Sëriñ Tuubaa nu la ko waxee dafa ne nguurug juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi de kenn amu ci lu toll ni fépp aw fépp lépp yàllaa ko moom moo tax suñu boroom wax ci alxuraan ni walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir naka naan mu wax ni yàlla mooy boroom nguur gi nanguwul ak bokkaale doyloo gim doyloo boppam ba soxlalu kenn dara mooy tegtale ak uluhiyatoo moom yàlla waaye ittewoo gi ko ñëpp ittewoo it mooy tegtale ak rububiyatoo moom yàlla mu ni moo tax suñu borom wax ci alxuraan qul a'uuzu bi rabbin naasi ndax ñépp dañ koo ittew mu ni malikin naasi ndax soxlaalul kenn dara mu ni ilaahin naasi ngir moom lépp noonu la Sëriñ Tuubaa tafsiré al mulk diggante mulk ak malako Sëriñ Tuubaa dana wax lépp lu looy xool ci suuf ba ci asamaan nga di ko gis loolu ci mulk la bokk tàmbale ci asamaaw ilal arshi ci malakut la bokk kon delluwaat na ci tafsir bi borom xam yoo xam rek ni mulk mooy milkul ajsaam malakut mooy milkul nufuus mooy kon li ngay gis mooy mulku la nga gisut mooy malakut sëñ bi wax ni yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wala malakuti dahriyallahu yow mi moom góor gi yow yaatalal nga ma ci mulku ak malakut lépp mooy zahir ak baatin lu ci ne suñu borom may ne ko ci may yu yaatu del wax ni allahu yaa waasiu yaa zal mulki wa habta lii muxjila ahlil mulki yow mi yaatu yow yàlla yow mi borom nguur gi may nga ma lu gàcceel mi nguur shattaana ma bayna alladi xat xaazu wa bayna ma xustu ma ahaasu la ci teg daal li dox sama léegi te ñoom de sore na loolu sax buñ jàngee nag al malik ak malik ba mu leer ci nun lan la ci jaam bi war a mën a cëroo nit ki lan mooy ab cëram ci baatub al malik ci tur yàlla woo di al malik muy jaam bi saa bu wóoloo ni yàlla mooy malikul mulki ci fil xaqiqa ci dëgg-dëgg moomam góor gi kenn amu ci dara xam-xam boobu dina ko puus ci aajoom yépp mu jëme ko ci yàlla di ko sàkku ci yàlla xam-xam boobu dina ko puus ci mu fab toppam gépp jox ko yàlla di moytu it juuyoo ak ndigal yàlla yi ndax ci biir xam-xam boobu dina ci yégaale ni buur bu ne dafa am aw dig fa inna li kulli malikin ximan wa inna ximallahi maharim te bu dee yàlla aw diggam yu mu aar ne bu ko kenn laal mooy yi mu araam loolu ba tey nit ki mu dégg maanaam almalik dana ko dimbale ci mu moytu tere yàlla yi nit ki bu déggee maanaam almalik te doon ak faqiir yorul dara lan la ci war a mën a jariñoo mooy ak ñàkk du ko puus mukk ci muy toroxlul nit muy toroxlul mbindeef di toroxlul ku dul yàlla mi nga xamante ne moom dëgg keneen ku yor rek da laa dénk waaye moom rek moom lay toroxlul woykat ba wax ni laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika wahnun minka fi ddiin bul toroxlu mukk bul toroxlu mukk bul toroxlu mbindeef mukk ngir xememteef ndax loolu wàññikum diine la
wastarziq illaha mimma fi xazainihi fa innama al amru bayna al kaafi wan noon boo soxlaa wërsëg na nga ko sàkku ci yàlla na nga sàkku wërsëg ci magasin ci yàlla mi yor ay magasinam ndax lam la bëgg a may kat lu yomb la ci moom ndax ci diggante kaaf ak noonu rek la ne ku muy kon rek fay ko mu teg ci ne inna alladi anta tarjuhu wa tamuluhu min albariyati miskinun miskin li ngay mébét ak a yaakaar ci mbindeef yi su réewut ak miskin bu doon doomu miskin amut te bàyyi mu mu yaakaar tëniwu ko الذين حافظوا على صيام